teg leen fi ñu ngi nii ak la police te tey barricade bi ñu def yëpp ak quadrillé ak ni ñuy quadriller tribunal tey loolu si kan lañ ko waroon def ki ñu ko waroon def mooy Abass Fall mi taxaw ne jël leen ay jaasi ak ay paaka dem songi ay nit on l'a pas attaqué tey am na dëkk boo ko doon def sa tànk du laal suuf Abass Fall moo fi taxaw menacé fi on a vu le siège de Taxawu Dakar brûlé et on connaît les coupables on devait aujourd'hui les appeler le député Abass Fall a été convoqué avant-hier à la gendarmerie il n'a pas déféré à la convocation qu'attend la justice pour aller le prendre et aujourd'hui on veut prendre le président Bougane tout en nous mettant les poudres aux yeux en nous procédant à outrage à un agent Bougane n'a outragé personne il n'a pas fait lu fi d'obtempérer duñu ko nangu on ne l'acceptera pas. ci biir tribunal bi dégg ngeen ni ci xibaar bi ñu ne Bougane dafa waxaat li nga xamante mooy li xew ci foofu ca Bakel donc il a réitéré li nga xamante ne la waxoon la fa. Bougane li mu wax lay wax moom lay waxaat li mu wax moom la vidéo yi wax moom la sénégalais yëpp gis président outragé agent wala nga wax ko dara mooy nga saaga ko wala nga bumax ko wala nga dóor ko président Bougane mooy coupable mooy tey victime bi moom lañ xotti yéreem moom lañ dugal ci biir oto moom lañ jàpp garde à vue ko dem na ba nga xamante ne lekk bu muy lekk sax wóolootu ko parce que dañ koy teg ci ay procédures yu sori deful grève de faim mais am na droit ne li ngeen may jox wóoluwuma ko te du ma ko lekk. lan moo motivé la présidente de maître Sidiki Kaba ancien premier ministre. parce que c'est une personne épris de justice bëggul képp koo xamante ne directu gor mu ngi daw sa kaw tey lu ñu teg président Bougane xam nga ne du yoon que ce soit maître Sidiki Kaba muy Kassé muy Pape Djibril Fall muy Thierno Bocoum ak toutes les personnes de la coalition Takku Sénégal en particulier aussi le maire Barthélémy Diaz qui a posé un pas qui a fait des actes pour soutenir le président Bougane de manière très courageuse et on s'en félicite et nous appelons tous à faire un bloc à se mettre derrière le président Bougane pour exiger sa libération. dañoo am gëm-gëm ci président Bougane parce que mësuñu gersu gis ko mu daw doo ànd ak nit sax boo gersoo gis ko lu mu wax lay def tey ba mu taxawee ci tribunal bi lañ ko laaj la waxaat te loolu mooy wane ne dëggu na li muy wax ci la nekk tooñul kenn outragé wul defu fi leneen gis nañ fi premier ministre bu taxaw barki Dembo Ndiaye nde opposition bi ay tapet lañ gis nañ fi premier ministre bu taxaw naan man jàpp nañ ma dëkk bi tàkk est-ce que kooku responsable la président Bougane amoon na moyen tey taal dëkk bi wala def lu ko neex mais defu ko il a subi sa peine dignement tey waxul xale yi ne leen génn leen ci biti waxul ku dee sa ndey juraat aujourd'hui on pouvait le faire rien ne nous empêchait de le faire puisqu'en vérité on peut s'inscrire sur la légalité et que tey bëgguñu mel ni ñi nga xamante ne tey ñoo sacrifié woon xale yi ba pare toog grand théâtre naan dama doon kaf. est-ce que tey am ngeen problème ak ñi nga xam ne mooy waa Pastef sur ay militants dama lay on met en garde tous les responsables de Pastef qu'ils se le tiennent képp ku ñëw fekk ñu fii ñuy soutenir suñu leader nga ne ñu ngay ñëw fii fekk ñu fi di ñu xoqatal loo si góobee gar ko on dit aux forces de l'ordre aux forces de défense de prendre toutes les responsabilités parce que suñu leen bàyyee ñu ñëw fii le pire sera ici à Tambacounda kon dina am yeneen procès bu neexee yàlla képp ku fi ñëw taxaw dootoo ko defaat on ne l'acceptera pas nit bu nuñ koo tooñ jàpp ko tëj ko ay militants ñëw di ko soutenir nga ne da ngay ñëw di leen ñaawal di fi tëgg sabar ku fi sabar dootoo ko defaat. ñun ñu ngi leen di xaar ñun ku ñëw dootoo ko defati loolu fay lañ koy defee mais fii kenn ñemewu fee taxaw fii Bougane lañ fi wax firi Bougane lañ wax mais pas ay Sonko wala ay borom taature wala fenkat wala dara fii Bougane Gueye Dany lañ fi wax ñun. Voilà, donc je me présente, Mamadou Sarr, le délégué national chargé du réseau des enseignants pour Gëm Sa Bopp, en même temps le coordonnateur du département de Tivaouane. Donc nous sommes venus pour soutenir le président Bougane Gueye Dany. À la suite de Justin, li ñuy wax rek mooy président Bougane sàccul fenul demul fu ñuy tere kon tey jii fii du place am Bougane dafa nekk nit koo xam ni il agit en humanitaire te li nga xam ni moom la ko régime Diomaye Sonko arrêté gàcce la ci Sénégal waaye gàcce la également ci démocratie Sénégal ñi ngi dund ay métit yu taratar à travers inondation bi am au nord Sénégalais yi ku mel ni Bougane dem di apporter ndimbalam ci nit ñooñu am ay jafe-jafe donc le gouvernement aujourd'hui ferait mieux de l'encadrer de l'escorter et de féliciter tey jii rupture bi ñu doon wax di ko chanter partout doon na am sens bu fekkoon Diomaye dafa dem fekk Bougane fa mu nekk ca Bakel mu yëkkati loxoom féliciter ko médias yi filmer ko loolu fa lañ doon wax aujourd'hui il y a la rupture mais malheureusement rupture boobu noonu c'était des leurres parce que actes yi ñuy posé ba ci bi ñu dajale fii tey mu ñu jël sa tonne citoyen teg ko ci prison bi loolu mooy wane ni ñoom du ñu Sénégal soxla ils sont accédés au pouvoir par la manipulation et par le mensonge. réew mi ci lañ bëgg a gouverner réew mi président Bougane Gueye Dany nag son seul tort mooy
dafa constituer un bouclier pour Bougane ku ko xam ni du reculer te waa gëm sa bopp yi ànd ak ñoom également du ñuy reculer ci loolu. li fi nekk ci ay nit tey jóge partout au Sénégal fanaan ci àll bi ñun ñu ci station la ñu fanaan ñëpp loolu lañ def ñaata kilifa ñoo fi teew ñaata nit ñoo xam ne aujourd'hui c'est des hommes épris de paix et de justice et de liberté yaa ngi may tudd sànq Sidiki Kaba boo duggee ci biir tribunal di nga ko fekk ñëpp ñi nga xam ñoom la Sénégal am ci respect droits et libertés kon dafay wane ni Bougane Gueye Dany c'est pas n'importe qui Bougane Gueye sa place n'est pas la prison Bougane dafa amal njëriñ Sénégal bokkul ak ñi nga xam ni mosuñoo employé benn nit dëgg dañ ko war a ñeme dëgg dañ ko war a ñeme président Bougane boo déggee ñuy manipuler dañu naan dafa violer combat dafa forcer barrière mais image yi ak témoins yi wax nañu amul woon jalonnement y avait pas de jalonnement c'était des gendarmes en faction yu taxaw naturellement Bougane bi mu ñëwee biñ ko tegalee barrière dafa accepté wàccee otoom changement jël tànkam bi dox comme ni ko constitution bi may ak les lois de la République kon ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ko cherché ñu jàpp ko violenté ko humilier ko ça c'est honteux pour la démocratie sénégalaise léegi nag li ñuy wax mooy à l'opinion nationale et internationale xeex mën nañ ko waa gëm sa bopp du ñu ñuy ragal lépp loo xam ne laaj na ko dinañ ko def en condition qu'il respecte force de l'ordre ñi ngi depuis ce matin ils ont barricadé la ville nanguñu kenn jige tribunal bi loolu musul am Dakar procès bu ne mën na fa am mais dañuy bàyyi public ñu assister parce que ça devait être un procès public pourquoi ñu koy def huis clos question boobu lu ko waral Bougane sàccul ferul deful crime ñu jël ab procès bi naan nañ ko def huis clos loolu mooy wane jaay doole gi te gëm sa bopp du ko accepté tey du ko accepté suba lépp loo xam ne laaj na ko pare nañ ci pour def ko Babacar wax na ko sànq ñi nga xam ñooy waa mbokk yi waa kër ñàkk jàmm yi mooy waa kër Pastef nañu jël seen responsabilité fii ku fi ñëw danañ jàmmaarloo ak yow te lépp lu mu laaj danañ ko def gëm sa bopp ku ragal nekku fi dañu nekk ay légaliste parce que président Bougane loolu la woote fépp foo xam ne taxaw na fa dafa nañu respecter la légalité dafa bokk ñu la wax naan la justice même s'il est à terre demeure notre justice et on doit croire à cette justice là président Bougane boobu moom tey ji moom lañu libérez Bougane illégalement libérez Bougane libérez Bougane non à l'injustice non à l'injustice bàyyi leen ko di xaar ñu imposé doole bu ñuy acté loo xam du dëgg du yoon ko fi def dañuy lànk dañuy taxaw ñun ñëpp ñu ngi taxaw te fii ba suba ñu ngi taxaw Bougane sera libéré et dina dem ci ay mbokkam parce que foofu mooy place am jóge Géejawaay aussi il est jóge Géejawaay de Tivaouane ngeen jël ko après fanaan ci àll bi ngir président Bougane ñëw ma ne jóge Géejawaay fanaan ci àll bi ngir président Bougane te daf ñu ko jaral yaakaaroon nañ bu ñëwee ba fii dinañ ñu bàyyi sax ñu dugg mais bàyyiwuñ ñu dugg force de l'ordre yi fële la ñu arrêté woon di ñu puus ba fii loolu lu ñaaw la ñun foogoon nañu Ousmane Sonko bu fi toogee lii jeex na fi parce que ñun militant gëm sa bopp ku ñu xamewuñu ay xeex xamewuñu ay taal pono pourtant kenn dàquñu ko ñun Géejawaay lañ jóge kenn dàquñu ko xam nañ niñ koy defee xam nañ fi ñuy jaar te mën nañ ko mais nag président Bougane bëggul loolu président Bougane bëggul loolu à tout moment daan bu leen taal bu leen xeex loo leen am lu leen metti rek wax leen ko mais bu leen taal bu leen xeex mais nag ñii fi ñu jëm ak ñoom foofu lañ jëm parce que ñu ngi bundu xatal di ñu puus ba ñu sës ci miir bi te gor nag boo ko poussé ba mu sës ci miir bi day na fépp te xam naa ni foofu lañ jëm nañ ñu bàyyi président Bougane nañ ko bàyyi place am du prison place am ca bureau mi la place am ca liggéey ba la place am feneen la koo xam ne dafa ñëwoon fii pour dimbali ay nit mais Diomaye bu fekkee dafa woote rupture nañ waxante dëgg boo dajeek fenn président Bougane muy indi ndimbal doo ñëw tàllal ko loxo ngeen saafonte nga ne ko jaayef jàmbaar mu ne la jaayef jàmbaar ngeen dox dem mais deful loolu lañ doon xaar ci moom affaire de gentleman politique affaire de gentleman la nekkul affaire de xoola ay xiiroo xaaxaw ñun doxewuñu noonu politique débat d'idée la ñun loolu lañ bëgg mais ñoom nag xam naa ni lii lañ xam xeex toroxal nit ñi te loolu